auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran ici secret ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. tey dañ leen andil secret bu am solo loolu sax képp ku bëgg a am wërsëg bëgg a ubbeeku bëgg a kaarange bëgg it mucc si mbugalu bàmmeel lal def zikr bu ñuy waaj a dégmal incha allah. waaye pour leeral mbokku jullit ji rek ñaan bi moo ngi bàyyeekoo ci borom xam-xam bu yaatu bu ñuy naan Cheikh Bara Ndiaye borom def gis di nit ku baax nit ku bari xam-xam moo ko baaxee woon mbokku jullit yi bu leen ko fàttee ñaanal yal na yàlla yokk xam-xam bi te wëral cër yi. laata ñuy tàmbali secret bi di leen ñaan rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi ba ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal ngeen bokk suñu gën njëkk jot yàlla fay wasalaam. secret bi nag daa am solo lool sax moo taxit di ñaan bokk jullit ji rek képp ku xas ba jël secret bi na nga fexe ba saxal ko di nga gis résultat bu la yéem incha allah. secret bi nag mbokk jullit yi daa bari ay njëriñ ak ay ngëneel ñu limal leen yenn rek ci njëriñ yi. képp ku bëgg a taxalikoo ak ñàkk dee ko di zikkër képp ku bëgg a am daraja fii ci àdduna dee ko di zikkër boo bëggee kenn du la noot dee ko di zikkër boo bëggee it kenn du mën a yàq sa mbir maanaam sa palaas walla sa sëy dee ko di zikkër. secret bi nag dangay wax yaa xayu yaa qayyum ci limu 174 fois saa yow jullee ba pare mais lim bu ci gën mooy 1566 fois par jour yaa xam suba wala ngoon boo ko defee di nga taxalikoo ak ñàkk incha allah. ñu bamtuwaat ko mu gën a leer zikr bi nag dangay wax yaa xayu yaa xayyum yaa xayu yaa xayyum yomb na te mettiwul danga koy def ci limu 174 fois bu fekkee amoo jot nga def ko 174 fois saa yoo jullee ba pare mais lim bu ci gën mooy limu 1566 fois 1566 fois par jour danga koy def suba wala ngoon incha allah di nga ci gis résultat yi la yéem. di fàttali mbokku jullit yi rek secret bi ko xas jël na nga fexe ba saxal ko du secret bii rek ndax secret yi fi jot a partage yëpp ci chaîne bi bu la ci intéressé boo ko xasee ba jël na nga fexe ba saxal ko incha allah di nga gis résultat yi la yéen incha allah. ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax baax di ñaanal ñëpp jàmm yàlla na yàlla may leen gudd fan ak wér ak xéewal yu yaatoo yaatu incha allah. di wax rek boo leen amee laaj bind leen ko ci commentaire yi te bu leen fàttee abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi ndax moo ñu may doole. yàlla na yàlla fay wasalaam.